yéen ñii di ñu seetaan jaaree ko ci YouTube su ngeen bëggee jot suñuy publication mën ngeen abonné leen fàtte laal cloche bi. yàlla ni ma waxee woon léegi dafa tagg xel ci béréb yu bari ci alquran am na aaya bu mu wax ne wa maa yaqiluha illa al aalimuun am na beneen bu mu wax ne ayatul li qawmin yaqiluun ay kiimaan la waaye ña ko moom it mooy ñi xellu am na ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax abu darda ni ko yow abu darda dollikul am xel kon da nga dolliku ak jegeñ yàlla abu darda ni ko jote naa la sama ndey ak sama baay anaf mooy jële am xel ne yonente bi ni ko del moytu yu araam yi tey jooxe say faratay suñ borom dee ko jooxe tey moytu yi mu araamal ci yow boo ko defee da nga doon ko xellu te loo mën ci jëf yu baax loo mën ci naafil la ci jëf yu baax yi nga di ko def bu boobaa da nga dolliku ci àdduna am xel da nga dolliku ak jegeñ sunu borom da nga dolliku teraanga ci yàlla it borom xam-xam yi dañ wax ni ki xellu mooy ki sàkkoo xam ndigali yàlla yi ak i tereem loolu am na borom xam yoo xam ne nañ xel mooy di luññutu bëgg-bëgg yàlla ak i tereem di luññutu it la muy tere di luññutu la muy digle di ko jéem a def di luññutu la muy tere di ko jéem a moytu Sëriñ Bachir wax nañ xam-xami xel yi benn muy xam-xamu diine wala muy xam-xamu àdduna te xelit mënta jëlandoo ñaari mbir yépp ñu yam képp ci moom fokk dana am bu lëng nit ki mënuta yeewu ci àdduna jar ba noppi yeewu ci diine jar ñaari yépp wala boog bu mënee amit mënuñoo yem fokk dina am bu lëng te ki xel lu dëgg mooy ki ràññee ñaar yum doon mu xarañee ca la gën ak lañ gën ki xel lu dëgg it mooy ki nga xam ni jamono bu ne bu xamee li gën daf koy xeemeem jéng jëm ca te lay dëgg mooy li suñu borom wax ni wal axiratu xayrun wa abqa ne alaxira mooy liggante moo gën a des kon ki xellu mooy ki tànn ëllëg ci tey tànn alaxira ci àdduna te lu ëpp li ñuy gis ci nit ñi lu ëpp ci li ñuy gis mooy nit ki nu mu muusee ci li muy sàkku rek dana ko defee ca safaan ba nu mu yeewoo ci wàllug àdduna ci misaal mën na ko defee ci wàllug yàlla waaye nu mu yeewoo ci wàllug yàlla it mën naa doon ku gàtt xel ci wàllug àdduna moo tax yonente bi wax ci hadis ni inna akthara ahlil jannati al bul ñu di ko firee ni ay fii umuri dunya daa wax ni ñi ëpp ci waa aljanna mooy way gàtt xel yi ñu ne ko mooy ñan ñu ni boroom xam-xam ñu ni mooy ñi gàtt xel ci mbiri àdduna noonu la ko imam Ghazali firee
waaye nag ki tànn ëllëg alaxira mii des nga gënal ko ci àdduna mii di jeex amuk cawarte ci rëbb lu lay may ëllëg ak dajale jumtukaay yu lay may ëllëg ñàkk néew doole ngiruk dese aku gàtt xel ci yëngutu ci fàggu àdduna kookee day mooy ki am xel ci boroom xam-xami alaxira yi xulamaul axirati day kañ jàppee boroomum xel mooy ki nga xam ni itteem jëpp ak yëngutoom yëpp ak xalaatam yëpp daf koo jëme ci lu koy may ëllëg